Reste, wesh. Ici on charbonne sur la vie de ma daronne, wallah. Lala. Wallah frère, je te jure, c'est la reste, wesh. ngay dégg boo amee ku mool nag doo ko fase ndax bu ngeen xulóowee bu la rombee nga ne ko toogal yow doo dem moo tax mool dafa am solo mool bu mool ngay dégg boo amee ku mool nag doo ko fase ndax bu ngeen xulóowee bu la rombee nga ne ko toogal yow doo dem moo tax mool dafa am solo. Mon problème absolument pas. C'est pas de ma faute si vous dormiez quand Dieu est en train de distribuer le swag et la beauté. D'accord? Ne soyez pas jaloux s'il vous plaît, ça donne les maux de tête. Merci, Maraba. Évidemment, comme d'habitude, les jaloux vont critiquer, mais est-ce que c'est mon problème? Absolument pas. C'est pas de ma faute si vous dormiez quand Dieu est en train de distribuer le swag et la beauté. D'accord? Ne soyez pas jaloux s'il vous plaît, ça donne les maux de tête. Merci, Maraba. ñëpp moom la ñuy wër léegi nag gars yi nee nañ naa ko tontine comme yeneen ñi ku bëgg bokk nga def ma signe bokk ci tontine bi moo ngi nii day posé sans col gis ngeen kenn collé wu ko dama ñëw rek sol sama karaw laa génnee nii baby hair bi ñëw rek sol ko moo ngi nii day tegu amul col amul dara seen perruque ngi nii rafet na de am rafet na de am